dikkati naa wure wa day dem na këng dibeer gii la ñuy tànnal ay député yu yees tribune yéen a kaay sampub laaj la woon moo fi nekk wala dina wunni ci dibeer ji en tout cas législative yu 31 juillet yi daal dinay dikk ci dibeer gi la amoon ci assemblée nationale nag la ñuy des di gis ci réewum Sénégal wala dafay wunni Walf Quotidien daal di ne ma lenn rek mooy dawloo député yi saa si tembe daal jàppal ni li dawloo député yi lenn dong la muy ay salaire ay indemnité waaye tam tukki dem ak dikk lu ko mooy dawloowu leen société civile jaarale ko ci Birahim Seck ci tribune yéen a kaay xam le ni neexul ba neexul nag waaye politiciens yi ci boppam dafa mel ni nag jafe-jafe askanu réewum Sénégal ñoru leen buñ bëggee nag sénégalais yi jox leen bopp dëgg-dëgg xam li ñuy wax nañu wax ci vie bi nga xam ni daal dinay metti lool ci réew mi nañu wax ci inondation yi nga xam ni daal dinay tënk askan wi dem ak dikk doonuk jafe-jafe ci réew mi nañu wax ci misère yi nga xam ni askan waa ngi koy dund waaye nag wax ci seenuk am seenuk palute dong du dëgg tribune yéen a kaay mel ni ku naan maan loolee day bugaan géy danee nga ca yéen a kaay bi ne ma njiital gëm sa bopp day lii tax mu ne bu kenn woteel Benno Bokk Yaakaar ndax xamle na nag saa si tembe fii réew mi toll ak ci seeraayu njëg fii réew mi toll ci askan woo xam ne sonn nañ ba jéggi dayoo fii réew mi toll ci dund goo xam ne metti na ci taaba goo xam ne askan wi ca lañ daal di dëkk lii tax bugaan géy dani nay bu kenn voteel président Macky Sall na ñëpp dëddu Benno Bokk Yaakaar tribune yéen a kaay daal di may xamal ne moom bugaan géy dani day niki démb ma nga woon ci diwaanu Sébikotane maire ba Aliou Pouy daal di koy dalal rafetlu nag dikkam gii daal di xamle ni Benno Bokk Yaakaar moom leer na ni du leen sax seen ca diwaanu Tëngéej ak sa Kër Massar bugaan géy daneng fa woon ca Kër Massar njiital gëm sa bopp daal di xamle ji ndax gaa yi dem wote ji yeewi askan wi bugaan jàppale aar Sénégal ca diwaanu Tëngéej Baara Gaye maire bu Yëmbal Sud daal di xamle ni rafetlu naa dëgg-dëgg engagement bu bugaan géy dani bii Abdourahmane Diouf bu aar Sénégal daal di xamle ni dana dem bokki ci campagne non au troisième mandat bu bugaan bii Thierno Bocoum ne dikku bugaan gii ci jàppaleem gii lii daal lu ñu neex la ci sunub xol bugaan ne duma bàyyi de lu ma mën ngir président Macky Sall ñàkk dinaa ko def le quotidien ne loo ci mënti déggit ay élection législative la ñu wax waaye daal dëgg-dëgg ay bataille locale la diggante Ndakaaru ak Mbàkke am na guerre yoo xam ne ñu bokk ci boppam ñoo koy guerre diggante Géejawaay ak Ziguinchor ak diwaanu Thiès remontada ndax mën na faa am wala it confirmation lay doon diggante El Hadji Ahmed Aidara ak Néné Fatoumata Tall kan moo cay wëlbati moromam teg ci suuf diggante maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias ak Alioune Ndoye kan moo cay am ndam ca diwaanu Mbàkke yéene kaay bi ne ma ñaari dool yi ku cay jël ndam la sa diwaanu Ziguinchor Guy Marius Sagna ak Victorine Ndeye ku fay am ndam Barthélémy Dias ci Vox Populi ne man de Ndakaaru su ma ko ñàkkee bàyyi politique lii quotidien daal di xamle ni moom Barthélémy Dias kay daal di nay wóolu bopp xamle ni nag Ndakaaru formalité ci des waaye ndam li moom jël nañ ko ba nuppi l'enquête quotidien daal di may xamal ne ay élection législative la yoo xam ne nii coppet ci bii teg ci bee ay alliance boo moytuwul moo ko nar a yàq loo ci mënti déggit gaa yi daal ku nekk ngay lëkkaloo ko nga mën a àndal yéen kaay bi ne ma bari na ci diiwaan yoo xam ni ba nii kenn mënta wax ko fa mën a am ndam ndax ma ngay dépendre ci consigne de vote ba fu ci mel ni diiwaanu Thiès Ndar Géej Tivaouane Kaolack Pikine ak diiwaanu Rufisque waaye fii ci Ndakaaru te Ziguinchor te diiwaanu Podor te diiwaanu Matam te diiwaanu Kër Massar ak ci diiwaanu Mbàkke dafa mel ni nag ñay am ndam xam nañu leen ba nuppi Mimi Touré ci Vox Populi daal di xam le ni ma ne la ndam li ci boppam daal dinañ koy am kay ñun lii ñu seen nii bu dañul ndam moom daanu ko am ci kaw opposition bi Vox Populi daal di xam le ni moom Ousmane Sonko day daal dinay xamal ay gaayam ne leen 2024 nag tey jii lañ ko nar a réglé ndax nag bu ñu amee ndam 2022 gii leer na ni 2024 moom président Macky Sall duñu seen Mame Mbaye ñaa ci yéene kaay bi naan leen mënu leen fexe ba am majorité ay gént ngeen ne da yeewu leen bés bi le quotidien daal di may xamal ne loo ci manti déggit moom président Abdoulaye Wade day ma ngay wallu si ay gaayam moom Wade ci boppam ñu war ko xaar ci gaawu gii ci Ndakaaru laas ne ma maître Abdoulaye Wade kay day ñibbi si nekkub renfort yéene kaay bi jox kaddu Alioune Ndoye mu mel ni kuy xam le ni dara mënu ñoo tere gañe Ndakaaru gii critique yéene kaay ne ma moo ne day gaay opposition bi moom cohabitation la ñu gis mu jege lool waaye sori lool ndax cohabitation ngir mu am du yomb maître Abdoulaye Wade loo ci manti dégg dina ñëw ngir yeewi wàllu ca Mbàkke ak ca Touba moom Antoine Félix Diome nekk ci front yëpp yéeni kaay bi ne ma Mimi Touré day la ko tere yéeg ci combaxtal gi bariwul ca diwaanu Yoff Abdoulaye Diouf Sarr bëggub remontada gannaaw ñaar fukki fan ak benn ci campagne électorale électeurs yi nag am seenu kàddu bés bi le jour mel ni ku may xamal ne boobu day Seydina Issa Laye Samb maire bu Yoff ma nga ca liggéey wa rek l'exclusive yéeni kaay ne ma mobilisation bu am solo moom Abdoulaye Daouda Diallo def ko ca diwaanu Podor l'enquête quotidien daal di may xamal ne loo ci manti déggit bari na ci gox yoo xam ne ay consigne de vote dëgg-dëgg moo mën a soppi mbir mi le mandat yéen kaay daal di may xamal ne ci Kër Massar moom gaynde ga nee na ku waay neex voteel moom Amadou Li akile daal di xam le ni askan wa nag nañu xool dëgg-dëgg ki am njariñ ci ñoom mu daal di koy woteel na xool ki leen andil coppite mu daal di koy woteel na xool ka nga xam ni ëllëg du leen war ñu daal di koy woteel moom yeesal Kër Massar bëgg doon yeesal Sénégal war a doon candidat ci 2024 lu ci mënti am daal choix bu askanu Kër Massar na doon boo xam ne ni dina leen yokku jàmm yokku leen ab stabilité moom Amadou Li ne candidat
candidat lay doon de 2024 bii candidat lay doon ngir jiite réewum Sénégal moom Barthélémy Dias ci l'enquête quotidien daal di xam le ni sama candidat 2024 du kenn ku dul Khalifa Ababacar Sall booba tribune yéen kaay daal di may xamal ne te diwaanu Mbuur dafa mel ni mokk na ba nuppi de ndax Cheikh Issa Sall jàpp na ne ndam la moom jël na ko ba nuppi le Témoin yéen kaay ne ma dafay woo sax Ousmane Sonko ci débat gannaaw élection législative yi moom Cheikh Issa Sall te diwaanu Tëngéej Ndiagne Diop andi fa ay tontu gannaaw ba nga xam ni Ndiagne Diop nee na ñu bari ña ngi koy yàqal di xam le ni campagne ñun Ndiagne Diop ne ku bëgg a xam ne campagne naa ñëwal diwaanu Tëngéej diggante caravane ak meeting ak visite de proximité Ndiagne Diop ne amul sikki sàkk Benno Bokk Yaakaar mooy jël ndam li ci diwaanu Rufisque Ndiagne Diop ne ña ngay saboté rek waaye mënta tere laa la wax nii ndam li daal di ñëw ci Benno Bokk Yaakaar tribune yéene kaay daal di jox kàddu Alioune Tine daal di xam le ni loo ci mënti déggit élection yi ku ci mënti am ndam wala nga ñàkk nanga nangu la nga xam ni doon na ci résultat muy opposition muy ci nguur gee ci am Sud Quotidien daal di xam le ni bésug wot gi dimanche gii la koy yàq dina bari dina bari ñoo xam ne duñu dem wote ji liste titulaire yeeg suppléant yi day dina ko yàq waaye nawet gii ñu daal di tëggum élection mën na koo yàq Direct News daal di may xamal ne Yewwi Askan Wi daal na moytu daal di ne saraax ci ndëgg sërëx goo xam ne nii mën na ko yàqal Benno Bokk Yaakaar nag mën na leen topp ci bataille juridique Le Vrai Journal ne ma débat bi ci coowal élection yi day mën nga tënku laa la wax ci wàllu ngóor jigéen Ousmane Sonko ci Vox Populi xamal leen ni coow lee bari rek waaye yéen ci boppam xam ngeen ni yile élection ñàkk ngeen ko ba nuppi tribune yéen kaay daal di sampub laaj ndax nag assemblée nationale dina am rupture wala it la fa nekkoon moo fay nekki ba tey le mandat yéen kaay jox kàddu Souleymane Ndiaye mu xam leen ni proposition de loi yi nga xam ne Yewwi Askan Wi def nañ ko bu ñu amee majorité ci assemblée nationale day valider nag programme yi nga xam ni président Macky Sall def na ko ak seenu pertinence ndax nag lépp loo xam ne daal dinañ koy proposer wane na moom Ousmane Sonko ne ma ngay valider président Macky Sall pertinence am ci programme yi nga xam ne daal dina koy teg ngir joyanti réewum Sénégal booba réew mi quotidien daal di may xamal ne jàpp leen ni day coow li élection yi li muy rëy ci Ndakaaru day lu toll ci junni ak juróomi téeméer ci bâtiment boo moytul ñu nërmeelu ca Médina rek lu toll ci juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñaar am na ca tribune yéene kaay ne ma njabootug Cheikh Béthio Thioune day xaajaloong cay bëgg am ci audience bi nga xam ne Serigne Saliou Thioune daal dina koy wujji président Macky Sall ca palais ba libération yéene kaay ne ma ñaar ngi nii de kenn koo xam ni njortoon nañu ne laalee nag daw Pape Mamadou Seck mii daal dinañ koy libéré muy soxna sa yéene kaay bi ne ma beneenu mbir ma nga amee ca Ziguinchor Mamadou Diallo mii cousinam bu am ñaari at la daal di jàpp daal di koy rendi Mamadou bañ ko laajee dafa ne daf ko jaawale woon ak njombar yéene kaay bi ne ma te loo ci xamul njombe gii day tuxum yàmbaa moo ko yóbbee ak lu mën a am mbokk yi nañu yendoog jàmm te di ñaan jàmm